So sa non ni manka jang kawdi am la latest update ngi na fo argument o loyal argument o bané ka jojol bata be safero la so legui la don djogé wax ak manka jang mom sibir la neka moma dey joxe latest update moné argument bi leg jehna legui dafa melni joji moné ka di binda superé rek mu def mu joxe decision am bi. Okay, stay tuned. Yeah.